mooy yàlla dafa dogal. wax mun naa bëri. waaye maa moom réerewul. man ci weeru koor laa ne. yàlla xam na ne barke Cheikh Moussa Sall maa moom réerewul. ñu dégg ngeen ne sànq suba ak ngoon. waaw dafa la koy wax. lu mu nekk dafa may wax man lu mu nekk xam na ko. te dafa naan affaire yi lu muy bëri bëri bëri. affaire yi lu muy bëri bëri bëri. ñu ñëwee baax. man fii booy ñaar Ama Baldé te yàlla dogal ba suñu grand def lu ñu war def ñëpp ñu ëmb seen ñëpp ñu nekk di bay waar te maa moom bu ñu réeroo woon dafay métti mais lu am solo lu am solo mooy fu ñu toll ñu déggante ñu ma gëj a déggante loolu borom xol bu rafet bu baax la dama la koy ñaanal jàmm lu laax bu mës a ñaanal loolu xamante ba léegi loolu kenn waxatu ko suñu dund lu rafet yow frère dama lay ñaanal jàmm yow da Pikine Dakar ba ma wooyee ma ne ko li nga may woo suma yëf la boobal la ba ma wooyee ma ne ko ci li nga may woo suma yëf la sama frère la maa koy ñaanal jàmm dina ko ñaanal yéen ñëpp yow bu baax la aduna dama wax chaque jour maa ngi moom chaque jour loolu mooy kon ne day bëre jox ko wala mu bëre loolu ñaanuñu yàlla mu dee parce que ñoo ko defee mu yegg si fii alaaj damay bëre di ko jox mooy bëre di ma jox loolu mooy aduna moo tax man laan la Boy Niang man lii nga def nii tey sama xol dafa sedd parce que sama xol sedd mooy yow ku oyof nga te maanaam yow bokk nga ci ñi gën a tax may wax lu rafet di ko def parce que yow man maay seule personne boo xamante ne man maay seule personne boo xamante ne nii su ma neexee ma arrêté sa oto lu ma ci fekk dama koy jël su ma neexee nga am droit boobu ci man ma am ko ci yow mais dama fekk ni lu butéel bi def rek la sànni lépp xeeñ man toujours damay li may wax dama koy wax c'est parce que dama bëgg lépp muy nice sa staff amul ku ma ci dugg seen yow man ak yow ñoo dul déggante lu bari te yenn saa yi lamb toll foo xam ne may woo ne alaaj kii nan laa koy daanee ma ne la def ko nii parce que yaa ngi dégg moo tax man la yàlla jàmm yàgg comme que ndog dafa jot dañuy dem ndog après ñu waxtaan il faut ma sànni moom dañoo bokk Italie fanaan 15 jours avant commencé ko ba mu jeexee dafa am loo xam ne dañoo dund lu bëri loo xam ne man sama ngor mayu ma dara ma yéene ko lu ñaaw nit bu ñu réeroo xam naa ban genre nit la man bay na ko dama ko woote Boy Niang bay na ko ba laaj ko dama koy woo président moom xam nga lan moo dama koy woo président jarul ñuy leeral jarul ñëw suñu borom defal jàmm waaw yàlla xam na man xam na loolu nga yàgg wax ndax keroog bi Wally Seck nee ma alaaji ma ne ko mu ne ma Boy Niang day ndékki suba ma ne ko jox ma nag bu mag maa koy yóbbu ko kër Okay, move. Nice. Happy. Okay. Happy. Go down. salaamaaleykum. Happy. Happy. Thomas maanaam àdduna moo bañ a soxla ku bëgg a dugg ci diggante ak Ama da ngay kër gi bi muy préparé voyage am premier voyage am dem Italie. c'est beau. sama xarit rafet na. waaye temps yii da see def code. temps yii da see code xam naa loolu xam naa da see def code. kenn mu ne la woo ba Thiel les amis d'enfance ngeen màggandoo defandoo lépp yéen ñaar loolu fekk na ma fi ñi ñoo bokk les amis d'enfance boo gisee gis laa sene na bokk ndey ak baay boo gisee laas ngeen Boy Niang xam ne ñi lépp benn mbër Boy Niang Boy Niang mais laas tey sa xol seet na mbër waaw laas champion bi mais laas feneen dañ koy ñëw def émission bu am solo mais tey Pikine li ma lay wax Pikine lépp dégg la li mooy Pikine parce que li mooy Pikine amul mooy séeréer
c'est very happy à l'ambiance de l'international Thiaw Tuuti Pikine moo ñu ñor Pikine Inshallah